Alors bien sûr noonu laa koy nuyoo noonu laay nuyoo ki nga xamante ne moom lay dalal sur la FM la radio des femmes des enfants et de la musique il se nomme Edmond Flow aka The Hitmaker salaamaaleykum. waaleykum salaam maa ngi nuyu képp kuy déglu FM di nuyu képp ki nga xamante ni si mu ngi bëggee ma brother DJ Jaco donc di leen wax ni biographie bi wax na lépp Edmond Flow mu ngi ci rajo bi kon nag ay ca na boy. Alors aussi gannaaw bi ma la nuyoo donc gis nga kër gi donc fii mooy FM la radio des femmes des enfants et de la musique. mu nekk benn joyau benn projet boo xam ne c'est une dame de fer exemplaire la ci li nga xamante ne moom lay def muy musique. Alors en tant que artiste nga gis aussi benn sa moromu artiste def lu mel nii. mu nekk en projet radio di liggéeyloo ay jeunes. aussi hip hop bi am ci benn wàll parce que du lundi au samedi chaque jour on a le hip hop. En tant que artiste lan nga ciy wax ak Coumba Gawlo Seck ci loolu. kontaan ci loolu noonu rek te xam ni Sénégal yëpp genre idéologie yi moo war a nekk seen xel parce que tey jii nii une grande sœur comme Coumba Gawlo idée yi nga xamante ni si am na ko tey xëyul rek mu sotti tey quoi mais dafa liggéey ba agsi ba am tey jii nii li nga xamante ni si moom mooy Femme FM di ñaan yàlla mu dem ba am ay télé am yeneen ak yeneen quoi you know donc di ko rafetlu et di ñaan yàlla rek lépp lu mu ci séntu yàlla may ko quoi te xam ni liggéey rek mooy fay loolu kese moo am solo quoi. donc am na solo li nga wax am na solo liggéey rek ay fay alors Edmond gannaaw bi ma la nuyu encore kontaan ci yow. Les retardataires ont toujours tort moo tax añ nañ bàyyi la. amul benn problème. moo tax añ nañ bàyyi la donc Edmond ñu war a waxtaanee ci li nga xamante ne mooy album bi nga mujjee génnee muy Révolution. Alors pourquoi Révolution. Révolution c'est beaucoup plus musical en fait parce que Sénégal dañuy soxla que dañuy fàtte ni. ba léegi amuñu identité musicale en fait. Okay. Donc Révolution li ko tax a ñëw c'est juste pour wan Sénégalais yi que ñun mën nañ am suñu identité musicale. ba pare exporter ko. tant que ñu ngi des ci tout le temps même débat yi ay affaire de non rap mbalax wala yu demee noonu dañuy sonal suñu bopp mais am na loo xamante ni si mooy li gën te li gën noonu je crois que ni mooy identité musicale bu ñu war a am ba pare am industrie musicale. après soo ko mën a avancer parce que bu ñu amul loolu duñ mën a dem. D'accord. Donc Révolution c'est un peu plus côté boobu noonu quoi c'est pas une révolution boo xam ne dama nekk di clash fii wala di kii fee mais c'est juste pour attirer attention aux Sénégalais xamal leen que ni. am na loo xamante ni si moo ëpp solo te ci loolu la ñu war a dox pour suñu musique mën a avancer. est-ce que mën nañ ne par exemple album Révolution bi suite logique la ci Min Africa ak My Life. buñ gisee ne musicalement parlant da nga évoluer. da nga ci am ouverture da nga ciy gis benn genre ouverture boo xam ne. fu ku nekk fi nga munti jógee pays boo munti nekk mun a déglu li nga xamante ne mooy musique di nga teg. waaw loolu la parce que man sama musique yëpp loolu la quoi continuité la dafa am fu muy jógee ak fu mu jëm. comprendre ma expliquer parce que. Au début ma def My Life ma ñëw présenté wu ci My Life bi Min Africa mooy agsi na après soo présenté wu nga agsi li ci tegu mooy après nga wone fi nga toll ci musique. comprendre nga donc man sama musique noonu lay demee à chaque fois suite logique la boo xamante ni si dafay am benn point bu muy jógee dem beneen point quoi. D'accord alors bu ñuy xool aussi ci cover bi donc da nga mel ni ku énervé ku mer. da nga am benn regard bu perçant donc da nga croiser déjà les bras. wàccee sa casquette mel ni kuy fixer benn mel ni ku mer quoi. mel ni ku engagé wu daal benn instant. waaw voilà le mot. en fait c'est ça au fait c'est ça parce que le truc c'est quoi damay dégg ñu naan non le gars il n'est pas engagé on est tous engagés par rapport à quelque chose. donc engagement bi dafay ute rek quoi te man sama engagement fii en fait comme ni nga ko gisee rek. mënoon naa def benn photo boo xam ne dama doon reetaan wala yu demee noonu. mais c'est pas le cas te li tax loolu c'est parce que je trouve que nit ki booy nekk ci benn combat donc tu y vas à cœur da nga ciy dem à fond quoi donc mooy li nga xamante ne si moom la matérialiser ci cover bi. wane carrément que ni boo seetloo am na ay couleurs yu bëri yu nekk ci suuf. boo seetloo fi ma croiser samay loxo. juste à gauche et à droite am na ay couleurs yu bëri pour wane couleur musicale yi nga xamante ne si mooy. li mën a yóbbu Sénégal fi mën a egg. parce que tey jii nii tey da ngay xool Sénégal pour ñoom ñaari musique moo fi am mbalax ak rap. ku acoustique ñu ne mbalax man nga ku R&B ñu ne rappeur la. ok man problème boobu laay faral di am ak gars yi di leen wax que ni man du ma rappeur ñu naan mais lan moo tax nga naan doo rappeur parce que du rap kese moom Sénégal. man su ma demee bay woy c'est parce que maa ngi woy soo génn naa ci domaine rap bu ma neexee nag après ma jël tuuti rap def ko ci sama musique. mais ça ne veut pas dire que je suis un rappeur. alors production bi nan la demee woon coproduction la wala ki nga xamante ne mooy Edmond moo produire boppam. À la base je me suis autoproduit laay wax sax parce que CBE sama label moo def son yi. Okay. En collaboration avec Dóor waar Studio et ki defar beat yi mooy sama beatmaker officiel
Moestro. Moom sénégalais la bu nekk États-Unis mais actuellement sax mu ngi Sénégal quoi donc moom moo job 10 titres yëpp ak benn titre bi nga xamante ne si mooy Happy Birthday bonus bi. boobu noonu MC Ada moo job beat boobu noonu mais à part ça sama beatmaker moo job 10 beat yëpp. donc moom mooy Moestro moom moo job Chiesa moom moo job Minafika moo job instrumental yu bëri quoi. ay No Matter What donc tey jii nii ñu liggéey ci projet bi il a vraiment beaucoup fait pour moi musicalement parlant. te ba pare dafa nekk koo xamante ne si maa ngi moom dañoo déggoo ci ouverture musicale donc ba ma ko présenté kii bi produit bi automatiquement dafa adhéré mu xamal ma carrément que ni lii ça m'intéresse ma ne ko acca kon let's do it mu ne ma ok. noonu su ma la waxee ni produit bi nii en 2 mois sax laa ko def doo ma gëm donc dañ ci concentré wu. ok ñu enregistré ñu def programmation instrumentale yi ak enregistrement yëpp on a fait en 2 mois ñu pare ko ba ma ko dégluloo ay nit ñu ne ma non mënuñu gëm ni lii c'est en 2 mois lañ ko def tu vois. effectivement donc day wane rek que ni nit ki boo yàggee di entraînement boo duggee ci terrain day feeñ quoi. ok alors est-ce que mën nañ ne aussi donc Edmo dafa génne album bi pour xalaat au niveau international parce que bu ñu xoolee musicalité bi donc bu ñu xoolee thèmes yi bu ñu xoolee ni nga xamante nan nga wéyee ci son yi. donc benn da nga ciy gis da nga ciy am envie danse bi déjà. mais deuxièmement day am ay sonorités étrangères yoo xam ne peut-être tu te dis que ça c'est pas carrément sénégalais. En fait c'est sénégalais sax de. mais juste que le Sénégal a besoin de mooy li ma wax mooy. surtout bu ñu jëlee le son Révolution par exemple. waaw la chanson Révolution boo ko dégloo tey jii nii ça tend beaucoup plus vers l'international. merci déjà ba ci langue bi. ba ci fii lañ ko defaree voilà fii lañ ko joobee. ba ci langue bi ba ci style bi xam nga tey jii nii dafa mel ni ivoiriens yi bu leen neexoon ñoom ñu laax seen ay laax. yi nga xamante ni mooy seen langue locale. mais da ngay seetlu ivoiriens yi par exemple dañuy laax français. ba ci seen village yi dañuy làkk français seen musique li tax tey jii nii mu egg yenn niveau yi c'est parce que dañoo utiliser langue boo xamante ne si ñëpp mën nañ ko dégg. moo tax mu egg fenn fi te pour man Sénégal il faut pas tout le temps que ñuy des ci suñu olof bi quoi parce que olof bi tey am na ñu bëri ñoo xam ne dégguñu ko dama la jox exemple Magic System premier gaaw bañ ko génnee. pourtant son boobu noonu egg na ci dimension boo xamante ne si tey Sénégal rare na ku fi génnee son mu egg dimension boobu. ma jox la beneen exemple Collé la Petite bu Franco. egg na ci dimension boo xam ne rare na Sénégalais génnee benn son mu egg dimension boobu te pourtant musicalement ñoom gënuñ ñu aay de mais dafa am benn système bi nga xamante ne si ñoom ci la ñuy liggéey te loolu noonu mooy yóbbu seen musique foofu noonu. te ñun tant que blocage boobu noonu génnewu fi da ngay gis ku laax français sax ñu ne xoolal kii dafa ñeme jaay affaire. donc il est temps ñu génn ci nañu bàyyi loolu ñu bañ a tëju quoi. voilà nañu bàyyi loolu noonu en fait pour man loolu amul benn sens quoi. d'accord qu'on essaie de s'ouvrir musicalement ba pare ci côté langue yi tamit bu ñu ragal loolu quoi parce que tey jii nii bu kenn demul école ñu lay jàngal olof. comme naa nu may expliquer nit ñi dañoo war a laax yeneen laax yi. pas ku laax benn laax ñu ne non gain bi dafa ñeme graawlu mais what's up mais ok dafa ñeme graawlu mais au moins il ose le faire quoi. donc il faut gars yi di oser surtout pour man dañoo ragal quoi. te waruñu ragal soit dañoo ragal wala mënuñu ko. benn la ci. waaw. ok donc Edmo dañu dee di déglu benn single benn track léegi Wanna Know. ñu déglu ko sur la 87.9 Dakar après ñu ñëwaat. let's go. FM 87.9. Bés bu ne man maa ngi dox maa ngi gis wante mënuma know kii ma hate kii ma like kii ma fon ak kii ma low sometimes ma mel ni ku gëm ay nit di soppaliku ba may saafi dëmm ñi gën a jege ñoo lay bett ñoo lay padd ñoo lay kill te ñoo lay gedd. Oh why I like to know ci sa xol bi ndax ma bañ a juum. Oh why can you let me know bu dee bëgg loo ma ndax ma mën a move. You know what it is man, Edmo Hip Hop Revolution. Yeah. I wanna know. I like to know.
alors monsieur Edmo li nga bëggoon xam nga ko. waaw dafa mel ne de. tu as trouvé la réponse. ouais la réponse tout le temps yàlla da koy wane rek. nit moom dafa lëndëm. alors mu nekk benn single boo xam ne vraiment dafa nice musicalement aussi dafa nice je sais pas comment t'as fait hein donc lan moo la doon inspiré. mais am na différence bu mag diggante album bi ak mixtape bi. waaw franchement. te mooy li may wax rek Edmo a mûri ou bien Edmo dafa gis. maturité musicale la en fait waaw loolu parce que xam nga recherche nit boo dëggee ci recherche tout le temps dafa am loo xamante ni si day màgg ci yow quoi te mooy li may wax faral di wax rek idéologie bi dafi doon nekk depuis le début. mais plus on grandit plus ñu koy mën a def quoi. tu vois loolu la. ok alors di fàttali auditeurs auditrices que mun ngeen woote au 88 628 06 66 88 628 06 66 képp koo xam ne da nga bëgg a wax ak Edmo Flow aka The Hitmaker donc mun nga woote au 88 628 06 66 88 628 06 66 alors ñu gis ne aussi à chaque fois da ngay revenir ci love gis nañ She Killing net vraiment donc sa diggante yow ak say fans mais sa diggante yow ak mbëggal bi nga am ci hip hop bi ak musique en général mais sa diggante ak yow ak ki nga love muy trois amours non waaw parce que boo xoolee lu tax mën a suite logique la boo xoolee ci ñaari mixtape yi ngay jot a génnee ak album bi donc da ngay gis ñetti yooyu yëpp da nga koy gis Edmo dafa am benn relation boo xam ne da koy respecter par rapport ak moom ak fansam mooy donc déjà ay xaritam lañ sax parce que Edmo fait partie des rares artistes yoo xam ne il est disponible doo ko xàmmee ndax kii fansam la wala sœuram la tellement ñëpp la takk donc gis nañ beneen bi nga xam ne love dañ koy gis mais sa diggante ak ki nga bëgg mais love ak musique muy trois waaw chaque fois ça revient waaw parce que xam nga nit love déjà ci xol la nekk te nit ku nekk am na xol donc pour man loolu noonu c'est tout à fait normal mu nekk ci nit comme naa nga expliqué donc li am solo mooy nit ki lii nekk sa xol nga koy jëfee te pour man boo ko defee rek après du métti quoi donc du moment où man par exemple ma am benn feeling boo xamante ni si am naa ko ci samay fans dama koy wane musicalement du moment tamit ma am benn love boo xamante ni dama ko am love bi ma am ci musique dafay feeñ tout le temps su may woy dafay feeñ tout le temps ci lépp lu may def ci musique effectivement donc am na loo xamante ni sam love la diggante nit ak nit donc loolu noonu mën na nekk loo xamante ni man je me suis inspiré d'une personne boo xamante ni si peut-être nekkoon naa ak moom wala maa ngi ak moom wala ma inspiré wu ci ñaari nit yoo xamante ni si voilà quoi ñoom ñaar bëggante nañ seen histoire xaw ma frappé tuuti ma ne ok lii il faut ma woy ci parce que nit artiste booy inspiré wu da ngay inspiré wu ci yow di inspiré wu ci li la wër tamit donc voilà donc bari na ci li ngay woy sa live la waaw mais am na tamit loo xamante ni si nit moo koy dund ma gis ko mu neex ma wala ma gis ko mu marqué ma woy ko quoi. alors su ma doon ñëw tuuti ci bon question lay doon lan mooy secret Edmo Flow ci benn côté parce que dañu gis ne Edmo il n'est pas le meilleur rappeur au Sénégal mais quand même bépp artiste international bu ñëw au Sénégal Edmo fait partie des gens qui vont jouer la première partie. parce que je fais quelque chose qui ressemble à ñi fi ñëw li ñuy def rek loolu la pour man parce que tey jii nii bu ñu woowee benn Wizkid ñu woo Edmo mu jouer parce que peut-être que dañuy identifier Edmo ci musique Wizkid buñ gisee benn je sais pas Lefa wala benn Eddie Kenzo wala keneen ak keneen ku fi ñëw pour man loolu la rek dañuy identifier juste ci seen ay musique parce que tey jii nii si moi par exemple je fais une musique boo xamante ni si ça ressemble à Wizkid ñëw fi ils sont obligés de m'appeler donc c'est pas que dama fi daax rap wala dama fi daax woy mais peut-être que je suis plus ouvert que les autres. ok ñu gis aussi ci ouverture boobu par rapport ak featuring ngay def gis nañ la vraiment ci crème hip hop bi donc chaque fois Edmo est sollicité de gauche à droite pour ay featuring gis nañ la ci bi nga def ak Nit Dof mu nekk benn son boo xam ne hit la aussi comment ça s'est fait en relation yooyu c'est entre copains wala day nekk sensation boo xam ne donc nit ki da lay sentir ci son bi wala après tu es dispo. non feeling la rek parce que tey jii nii nit ki à la base artistes yi may faral di defal son yëpp on s'est connu ci game bi après on avance petit à petit jékki-jékki kenn fil la ci benn son call la wala ngeen waxtaan wala yu demee noonu donc dafa nekk loo xamante ni si day ñëw naturellement en fait. nit ki mooy sentir li may def man tam ma sentir li muy def après automatiquement ñu link rek après boum c'est parti quoi on commence à vraiment def ay featuring de gauche à droite bon boo seetloo man je fais partie des artistes yi gën a bëri featuring au Sénégal donc li tax loolu c'est parce que peut-être gars yi dañuy gis ni refrain yi may faral di joxe dafay nekk loo xamante ni tout le temps day correspondre ak ñoom li ñuy soxla en plus man
tëjuwuma ci benn style kese da ngay gis tey kuy def reggae sax wooma kuy def zouk wooma kuy def R&B kuy def coupé décalé donc loolu noonu yëpp mooy li may wax sànq mooy bénéfice u am ouverture musicale boobu noonu. D'accord. Voilà quoi. Alors ñu gis ne aussi tu tiens beaucoup à tes fans, tes frères et sœurs. Alors noonu laa leen di tuddee chaque fois parce que chaque mixtape que ça soit mixtape ak album bi donc dafa am loo leen di jagleel. Bi yoon li nga leen jagleel ci album bi donc lii la dañ koy déglu sur la 87.9 Dakar. Let's go. Salam everybody, it's your boy Edmo Flow, Yeah. the Hitmaker. Shout out to all my fans all around the world. This is Victory. Yeah. Sean. They're gonna know good music. Oh, no, and no, no. I'm back. La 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 la. Victory be man again. You may fight. La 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 la. I just want to say that I love you all. You La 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 la. Yeah. something to buy. Cause Edmo, we're gonna land. Get them in La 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 la. Yeah. I'm a winner, I'm a little victory. African boy, do you know my story? Muno xam, ndax fi ma jóge sorry. On my mind, I'm a little glory. Cause I'm so good and I came from the underground. Say I'm the king and I own the crown. I own the town, yes I made it main. Mel ni 50 Cent ci in the club ak many main. Ak sil ak jàmm ci sama monde. Hit rek ngay cons ci bépp onde. Ki koy def muy neex ma ni nga jomb la. Demb yaa ko sànni xeer te tey de jommi nga. Yeah, I'm gonna stay the same. Yeah, I'm gonna stay the same. Every time on my mind, victory. I got victory, victory in my mind. Victory, victory every time. I'm too cool to lose. My name is Edmo, the Hitmaker. Alors donc Edmo ñu jël benn auditeur au 88 628 06 66 mbokk mi allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. DJ Jaco ziar naa la. maa ngi delloo ziar Mr Laye naka mu. wala Laye. Laye maa ngi ziar bu baax a baax. naka coono yi. waaye sant bu baax naka bagage yi. waaw ñoo ngi nii di góorgóorlu rek. waaw ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. ñoo ngi kontaan ci émission bi. D'accord. di rafetlu liggéey bi di rafetlu sa invité bi. waa Edmo Flow. Edmo Flow. waaw. waaw gis nañ lu muy def aussi ci milieu hip hop bi naaj na trop. jaajëf ok. waaw mais ñu ngi koy encouragé bu baax naan ko mu gën a góorgóorlu. Inch'Allah, merci beaucoup. lu muy bëgg aussi moo ko xam yàlla na ko suñu borom defaral. Amin, amin, amin. En fait man dafa am j'ai 2 questions à poser pour Edmo Flow. D'accord. mooy benn bi sama nem. Yeah. sama nem jot na ñu xam quoi parce que y a des gens ku di que yéen ñii nee nañ Edmo parce que léeg-léeg man damay toog ak ay gars yoo xam ni ñoom ñuy dund hip hop quoi. nee nañ Edmo am na feneen fu mu bëgg waxee lu dul ko sama nem moo di Edmo. ñu bëggoon xam exact nga gindi ñu ci bu baax a baax beneen bi aussi mooy gis naa nga def benn clip way ci Jilabo ji. te instant boobu dañu tolloon foo xamante ni équipe nationale ñëpp lañ gisoon. mais dañuy gis ni sang bi dañoo jël lépp rek déjee ko à Jilabo ji. lu waral loolu quoi Jilabo ji sa fan fu la yow. parce que am na ñu ni sa mbokk la ñu ne y a des gens parce que nit moom boo xasee def dara lu ne nga ciy dégg. waaw loolu am na. waaw léegi jot na nag tey pour man nga gindi gars yi ñu xam Jilabo ji yow Jilabo ji sagal la ñu xam. dëgg la. looloo waraloon ma ni naa woote pour participer ci daal. jaajëf. mais à part ça ñu ngi lay encouragé di la ñaanal naan la nga gën a jàpp daal fi nga ko teg foofu la. Inch'Allah. da nga defar kii. Inch'Allah. ok merci. Alors merci beaucoup Laye. ah. donc kontaan naa ci moom bu baax a baax donc Laye Cissé depuis Grand Yoff moo doon woote léegi Edmo bu nga doon boo doon tontu question bi première question bi. Bon li mu wax ci Edmo sama ne moo di Edmo. c'est très simple en fait. am na ñu naan ay la du A. waaw en fait xam nga avant ba may créer tour bi à la base prononciation wu A laa bëggoon andi. ok Edmo mais gars yi Admo la ñuy faral di wax. parce que c'est écrit Admo. c'est waaw ADMOW. léegi am na ñoo xamante ni dañ ko daan bind ak benn ED comme par exemple Edmond quoi. Edmond ok. voilà donc benn éclaircissement la woon par rapport ak loolu noonu rek quoi. du dara c'était juste pour wan gars yi que ni tour bi nii lañ koy bindee ak nii lañ koy waxee.
D'accord. Donc c'était un peu Moo ça waraloon quoi. son bi. Voilà. Léegi par rapport ak Djilo Bodji, bon Djilo Bodji ba may def son bi ak ba ma koy xam sax yàggul. C'est juste parce que c'est un gars boo xamante ni si dafa defoon benn affaire boo xam dafa ma marqué woon. Et en retour ma waroon def benn son pour Lions yi ma ne ko son bi yow laa koy moom laa koy dédié quoi en quelque sorte. Tu vois un peu. Donc jour anniversaire am la woon mu jël sama son Happy Birthday mu def benn collage dugal ko Instagram affaire bi ça m'a touché. Et puis son bi jig ko parce que dañ ko door après ñu ko commencé di ko dégg. Voilà. Donc ñu bëri nag bon lu ne dégg naa ko ci ñi naan ay day Samba Mbayaan ñi naan. Donc kenn amatul droit woy sa doomu ndey wala ko genre affaire yu demee noonu non su ma doon Samba Mbayaan am na ñu ko gën a taxaw foofu sax ci ñoom laay dem parce que tamit moom défenseur la donc mu nekkoon benn gars boo xamante ne si franchement dafa flexible ñu waxtaan affaire yi fluide quoi. Après noonu boum c'est parti quoi noonu après on a commencé à vraiment di déggante di waxtaan ak yu demee noonu. Après noonu sax. Franchement ma dem ci tanière bi gis fa yeneen gars yëpp ndeke dañ may cons ay Idi Gana Gueye ay Papis Demba Cissé gars yooyu noonu yëpp bon seen ñenn ñi sax sama son moo nekkoon seen sonnerie téléphone donc xam nga loolu dafa neex quoi. mu nekk plaisir. Voilà donc c'est juste ça quoi. Pas que dañoo bokk man ak moom wala genre affaire yu demee noonu mais voilà musique moo ñu boole rek. Ok. Alors, il fàttali auditeurs, auditrices que mën nañu woote au 88 628 06 66 88 628 06 66 nga jàkkaarloog Edmo Flow aka The Hitmaker donc moom laa dalal tey dans l'émission Hip Hop Revolution, l'émission la plus fun du Hip Hop Galsen. Alors, am na ñoo xam ne aussi ñu ngi envoyé SMS via le Facebook Alors, Mami Fall, elle se nomme Mami Fall Saliou. nee na Edmo maa ngi koy béggee bu baax a baax sama fans number 1 la. béggee. Alors déjà aussi y a Anna Prera nee na chanson bi nga tegoon sànq mooy She Killing It. Donc nee na mooy sama son donc maa ngi koy dédié à MG sama remède after nga bëggal ma ki nga xamante ne mooy Edmo Flow. maa ngi koy béggee lu bëri She Killing It moom gars yi bëgg nañ ko. Edmo kan mooy Kiki. buzz la ci Instagram. Kiki buzz la ci Instagram. non il faut ñu comprendre en fait Kiki dafa nekk benn gel bu rafet mais problème am mooy du wax dëgg quoi dafa nekk gel boo xamante ni dafa nice yaa xam nga yàlla du la may lépp. waaw dafa rafet trop mais problème am mooy bu ubbee gémmiñ bi rek du wax jàmm te mu ne la may doomu Barack Obama. donc benn instant rafet na mais elle n'est pas modeste. en fait dafa gëmul boppam pour man. Voilà quoi, c'est en quelque sorte ça dafa gëmul boppam gëmul ni voilà que nit la et que rafet na et que nit ñi mën nañ ko bëgg ni mu mel kese tu vois dañoo am folie de grandeur quoi donc c'est un peu ça Kiki genre nit yooyu la quoi voilà boo ko gisee nag moom franchement non laisse tomber. Alors lañ déglu son bi léegi donc Kiki comme ça gars yi xam kan mooy Kiki. Let's go. Yeah. Oh. Hey Kiki. Hey Kiki. Yo. Donc ñu jëlaat benn auditeur au 88 628 06 allô. Allô. Oui. Xale bi tooy na xale bi mool na xale bi nooy na. She take it higher, she's a killer, she's a diva. Fu mu romb moo koy tàngal xale beeg ko goje. waxal waay. moo koy bomb damay lakk say bët yi daje. waxal waay ki dafa rax waay ki du nit njaay. dara la ma teg dafa fonkap. def ko sama waay boole ko ci sama laay. xale bi dama ko napp. waxal waay. waay. waaw mais kooku kana. alors mais kii kan la. magu mag ñi. ok Edmo mu ngi lay déglu. magu mag ñi et petit frère. waaw. waaw kontaan naa ci li ngay def. waaw kontaan ci yow. bon di la ñaanal yàgg nañ la ñaanal mais dañuy dolli ñaan yi. amiin sa biir xol yaa ko xam donc yal na la ko yàlla may. amiin yaa rabbi. wéral baat yi. la fi nga ñuy bégal et tout. incha allah amiin waay. kontaan na. non maa ngi gën a kontaan bon xaw boobu sama son la. non boobu dafa leer. parce que mun na ko donc ça c'est pas que son la parce que mun na ko moom. maa ngi koy déjee sama remède MJ moom xam na man. xam naa dafa leer. ok. yow nekk maa ngi koy xam. Anna Prera what's up. Anna Prera from Grand Yoff kontaan ci moom bu baax a baax 88 628 06 66. allo. allo. waa jëmal sori rajo bi tuuti rek. allo. waaw tur bi naka la foo ñu woowe.
allo. allo waa ñu ngi lay dégg. allo. allo oui. waa ñu ngi lay dégg. waaw da ngay sori rajo bi tuuti bu fekkee da nga ko jege. waaye bon maa ngi lay dégguma la mais xam rek man la Asman kii la je suis un cousin de Edmond, c'est un ami. Son frère, on est dans le même village. Voilà, il n'était pas au courant, mais je suis de retour, quoi. Asman. Bon, demandez au Congo, Afrique centrale, mais ça fait 2 semaines que je suis à Dakar, quoi. La radio, c'est juste que la radio, vraiment, j'ai écouté. Fallait que ça s'appelle. Asman. C'est Moussa Ngat Sidou Garba, Asman qui est son ami, son frère, son tout. Allô? Voilà, son fan numéro 1, même number 1 man. Allô? Il y a manque de réseau, j'entends pas ce que vous parlez, mais je voulais brancher un mot pour lui souhaiter bonne chance. Voilà, toujours on est là derrière lui, quoi. J'espère qu'on se verra, Inch'Allah. Inch'Allah. D'accord, merci beaucoup. C'est un ami, c'est un frère, c'est un pote. Ok. ñoo bokk même village Fouta. Ok. waaw mu nekkoon koo xamante ni da doon jàpp samay business bu baax a baax su ma daan def tournée Fouta moom moo ko daan gérer quoi. D'accord. Donc mu demoon côté Congo, Côte d'Ivoire temps yi passé. Bon, c'est vrai que ñëw na yëguma ko woon li surprise la. Ok. Donc franchement kii su ma ko ñaanalee moom yàlla da koy may direct ñaanu xaas laa koy defal. mu ngi lay xamal ne ñëw na. Ouais, gis nga ni la ma ko xamalee ci rajo bi. gis nga. Alors di fàttali auditeur wala auditrice au 88 628 06 66 88 628 06 66 nga daal di wax ak ki nga xamante ne mooy Edmond Flow aka The Hitmaker. Donc question boo ko bëgg a laaj nga daal di koy laaj amul benn problème, on est ensemble. Alors Edmond aussi nga ñu daal di gis ne chaque fois ci say projet dinañ am son yoo xam ne da nga ciy focaliser wu ci musique bi pour que gars yi mun ko fecc. waaw parce que loolu Edmond aussi c'est un grand danseur. voilà te en plus loolu dafa bokk ci li doxal musique jamono ji nii. ok gars yi il faut que ñu musique bi di fun. En fait musique léegi dafa toll foo xamante ni dafa war a neex a fecc neex a déglu dafa war a am en fait dafa war a am benn fusion. entre li nga xamante ni si mooy message bi ak li nga xamante ni si mooy côté festif bi. d'accord loolu moo foofu la musique toll tey quoi. ok waaw donc il faut gars yi di bàyyi xel ci affaire yu demee noonu man moom franchement à chaque fois damay faral dox ci loolu noonu quoi def ay sons yoo xamante ni si des fois ça peut t'apprendre des choses mais aussi ça peut te donner li nga xamante ni si mooy par exemple nga toogoon am lu la naqari nga déglu ko rek son bi yëkkati la quoi tu vois. waaw donc genre musique yooyu noonu dama koy faral def lu bari quoi. donc mu nekk benn message boo xam ne aussi jàll na. parce que quoi qu'on puisse dire donc Edmond Flow saa yu génnee benn projet. di nga ci am musique di nga ci am dance di nga ci am li nga xamante ne aussi mooy message. alors mu nekk loo xam ne c'est encouragé ñu ngi cay bëggee bu baax a baax ci loolu. alors bu ñu jógee ci loolu aussi album bi bu mu génnee jot nga def ay concert yoo xam ne par exemple ci ay salle fermée lay doon. bokk nga ci rare artistes yi nga xam ne ñoo koy def. alors Edmond buy def buzzer day dem salle fermée daal di def entre 5000 gars yi dañ dugg mu fees del. alors Edmond buy def benn single wala benn genre qui organiser benn événement. te effectivement day fees c'est quoi le secret de Edmond? liggéey rek mooy fay. mooy li may loolu gars yi nee nañ talent day fay mais souvent xam nga depuis le début dama la koy wax. que ni tout le temps tu me demandes c'est quoi ton secret je te dis je travaille te loolu la. kaana bi naan no pain no gain boo liggéeyul mënoo gagner. Il faut nga mu metti nga waar nga am dara te je te dis une chose depuis le début je te dis ba fi ma toll nii musuma am producteur je n'ai jamais eu de producteur je m'autoproduis depuis le début et sant yàlla bu baax comme naa li may sukkee. Edmond maa ngi noonu daal maa ngi nii di avancer ak ay nit yoo xamante ne si samay gain lañ. ñu ngi sama ginnaaw xam nga di ma soutenir. Mais comme par exemple te dire que voilà Edmond dafa am benn ngandi background nanana non mais attends. On travaille loolu mooy l'essentiel dañuy liggéey quoi comprendre nga tey jii nii su benn producteur ñëwoon tey produire ma là je crois que duñu waxati waxu ay affaire de représenter Sénégal ci àdduna dañuy jug dem defi ko. D'accord comprendre mais sukkee. Mais tey jii nii tamit dafa am lu ma xaw a métti tuuti Sénégal mooy dañu blocage bi ñuy am il faut ñu génnee ko quoi. Il faut gars yi di xam lan mooy talent. lan mooy li baax ak li baaxul. ñu bañ a jël médiocrité di ko forcer nit ñi. waaw tu vois un peu nañ jël li am qualité parce que tey xam nga loolu lan la loolu respect la par rapport ak yeneen dëkk yi. parce que tey jii nii avant da nga doon dégg ñu naan Sénégal mooy 3e côté hip hop na loolu sañatoo ko wax. sañatoo ko wax sax loolu sañatul jug kaw. donc da nga gis ne ouverture bi moom la gars yi focaliser wu ñu carrément ci ouverture bi au côté musical. man de franchement je te dis une chose man dama gis ni musique bi soit day dépasser fii wala ñu xool leen lu ñu def mais pas tout le temps di focaliser wu ci loo xamante ni si tout le temps Sénégal lay des ci loo xamante ni si tout le temps
voilà quoi gars yi dañu naan non kii mooy diw moo def lii moomu mais lépp ci biir Sénégal kese amul sens pour man. exemple je te donne un exemple. Fada Freddy mu ngi tas àdduna. effectivement duñ ci mës a wax duñ ci mës a wax duñ ci mës a wax. duñ ci mës a wax fii duñ ko mës a wax fii nii. alors que dañu nekk fii di wax ay wax yoo xamante ne si ay laisse tomber Fada Freddy day dem jouer foo xam ne nit ku weex sax doo ko fa gis astafurlah nit ku ñuul sax doo ko fa gis. day fees dell mais nit yu weex kese ñoo fay nekk. mais loolu noonu pour man amul lu ko ëpp doole. mais jamais nga dégg ku taxaw ne Fada Freddy def na lii def na laa mu ñëw fi gars yi jox ko nga ni prix. Fada Freddy tey ay statue lañ ko war a tabaxal. monument lañ ko war a tabaxal. comme naan nga utal ko benn waay yow angle Fada Freddy. Ouais, parce que quoi qu'on puisse dire mu ngi yëkkati les couleurs non mais daf ko yëkkati daf ko yëkkati sax ñu gis festival yi ak salle yi nga xamante ne koy def selon avec son style particulier quand même quoi qu'on puisse dire Fada Freddy One Love à lui donc le groupe Daraji Family alors Edmond Flow buñ ci jógee aussi ñu daal di gis ne am nga lenn loo xam ne du ma ne artistes yu bëri amuñ ko mais potentiel la ci yow tu parles plusieurs langues et puis aussi tu chantes en plusieurs langues donc loolu bon parce que boo xoolee man ci biographie maa ngi koy wax que je suis né en Zambie. ok déjà Zambie mu nekk benn langue benn pays anglophone. ba pare am langue am tam nationale quoi muy Bemba. donc may laax ñaari laax yooyu noonu yëpp sama yaay di congolaise ma am chance su laax Swahili di comprendre Lingala tuuti donc pulaar sama papa xal pulaar la wolof français donc loolu la quoi. ni ma amee ouverture ci côté musique noonu laa amee tam ouverture ci côté langue yi quoi. d'accord waaw alors pourquoi Remember My Name lan moo tax mu ñëwaat dafa am ñu ko fàtte. non du loolu en fait les gens ils ont tendance à bàyyi ba nit ki dee ñu soog naan oh pourtant gars bi dafa ayoon gars bi dafa mënoon lii gars bi dafa mënoon laa. et c'est là qu'ils vont se donc ça se voit que artistes yi ñu ngi yeewu ci côté boobu bu ñu xoolee actuellement artistes yi ñuy commencé donc da ngay gis kenn ku dee donc ñu commencé di ko def sur le net c'est comme avec Esprit Authentique l'autre jour alors ku ci nekk di nga wax lu rafet ci moom ku ci nekk di nga wax lu baax ci moom ku ci nekk di nga am lu la metti mais de son vivant pourquoi les gens ne font pas voilà c'est un peu ça en fait parce que man li ma gën a metti mooy da ngay gis nit ki ba muy dund nga gis carrément lu que ni kii potentiel la boo xamante ne si mun nañ ne sax buñ ko exploité gis ci moom légende. mais jamais au plus grand jamais gars yi jàpp ci liggéey boobu noonu tu vois un peu. donc dañuy bàyyi ba nit ki dem ñu bëgg nekk di wax ci moom quoi. alors 88 628 06 66 allo. allo waay. waa góor ñu ngi ziar. delloo ziar. Moustaya from Grand Yoff nakamu. waaw maa ngi nii rek gars yaa ngi am jàmm. sant bu wér kay. alors noo gisee émission bi looy wax Edmond Flow. naa neex rek nga xam nga rek affaire bi neex moom. en tant que rappeur. oui parce que xam nga rek maa ngi si dama doon dallu nii sax tant que laa yeewoo réveil laa defoon xam nga rek. mooy loolu quoi. gis naa loolu bëgguma mu passé le dugguma quoi xam nga. dëgg la gis naa loolu. mooy loolu. alors tey noo gisee sa moromu artiste bi nga xam ne moom laa invité tey muy Edmond Flow. non di leen féliciter rek di ne li ñuy def neex na trop. waaw ñu gën a yokkaat affaire yi di gën a góorgóorlu di leen ñaanal ci kaw ci kanam rek. jërëjëf waay. oui di leen ziar bu wér. jaajëf waaw di ziar sama mbokkum taalibe boobu noonu ci awoon ful. ok léegi nangu na ne sa taalibe la. sama mbokkum taalibe laa wax. sa mbokku taalibe ok bu nekk ci awoon ful ok. waaw. di ziar auditrice yëpp. ok d'accord ñuy kontaan ci yow. waaw di la dugg. oui kontaan naa ci yow bu baax. waaw merci beaucoup. jaajëfate. merci. Alors mec, merci beaucoup. Koko mooy Moustaya depuis Grand Yoff, donc artiste rappeur là aussi donc c'est un Guinéen. Donc rappeur là aussi mais quand même day bàyyi xel ci émission bi déggoo mu ne réveil la defoon pour mun a yeew mais instant xam naa daa mujjee bidanti donc c'est ça. Alors di fàttali auditeurs auditrices mun ngeen woote au 88 628 06 66 88 628 06 66 bu fekkee yaa ngi ñuy doog dab léegi Edmond Flow la dalal aka the hitmaker from PA Edmond Flow borom Parcelles Assainies wala. damay bàyyi gars yi wax ko seen bopp rek. alors donc juste après. Edmond borom Sénégal laa bëgg a nekk. Edmond from Sénégal alors Edmond borom Sénégal. d'accord alors Edmond ci son bi ñu ngi dégg ngay naan donc tour bi def na tour du monde. donc mais est-ce que Edmond à part ça jot na génn Sénégal par exemple def quelques pays en Afrique wala genre yooyu. waaw bon vite fait jot naa def Mauritanie
Tuuti Gambie, mais et puis fait, c'était pour des concerts ou ouais, pour des concerts carrément. Ok. Mais le truc c'est quoi, c'est que quand je parle de son Nembi génn na dëkk bi dafa mel ni tey par exemple. non je comprendre naa foofu ah. waaw si. ok vas-y. non mais juste pour. parce que tey juste jox la benn exemple terre à terre fii Sénégal da ngay gis benn artiste boo xam ne te par exemple day génnee benn maxi wala benn mixtape fii ci Dakar alors le temps que muy génn une semaine boo demee Fouta da ngay dégg gars yi di def son bi. mais mënuñ la wax gaañ bi kii la. dafa leer donc ce qui veut dire tur bi mooy jiitu sax image. noonu la demee nag. d'accord vas-y waaw. donc voilà exemple bi par exemple Canada seen indépendance bi passé. posté woon naa ko sama Instagram sax dafa am ay groupe bu gel yoo xamante ne si dañoo nekkoon di woy happy birthday. ok ñu koy selfie noonu def ko vidéo xam nga donc affaire bi mel noonu da lay woon ni say son mu ngi egg. voyager nañ voilà am na benn bro boo xamante ni dafa demoon fële dañ koy wax de sax Espagne ci benn boîte jékki-jékki am na sa benn son techno boo xam ne dañ ko fa tegoon. et puis boo ko jëlee ci joueurs sénégalais yi nga xam ne aussi donc ils sont là dañuy voyager. voilà donc à l'extérieur dañuy déglu à l'extérieur. voilà comprendre nga. donc même sama benn fan boo xam ne dafa ñëw vacances yàggul li ma lay wax. Nantes la nekkoon mu ne ma mais dafa dugg benn box foofu noonu ñu teg sama son après muy xulli bët yi ma ne ko non en fait loolu ñu nekk fii lay jaaxal rek mais ñu nekk à l'extérieur loolu jaaxalu leen. d'accord parce que musique bi loolu la laaj en fait musique ci boppam moo war a jegee frontière moo war a daw ci ay télé yu mag moo war a def en fait loolu la quoi musique dafa large mais peut-être que ñun ñoo am conception ou musique bi nga xamante ne si fi mu toll ci Sénégal en fait. mais musique jéggi na sax. Entendement wu nit yi fi ñu ko teg ci biir dëkk bi fii nii quoi. d'accord alors di fàttali aussi képp koo xam ne yaa ngi ñu bëgg a waxtaan ak Edmo Flow 88 la 628 06 66 88 628 06 66 alors ñu gis ne aussi da nga ñëwaat ci ak happy birthday. waaw ci beneen. waaw ci beneen anam. waaw kay ci beneen anam parce que boo seetloo njëkk naa def benn boo xam ne acoustique la woon ak benn boo xam ne dancehall la woon. ak benn boo xam ne def nga ko ak Rosso. voilà ak benn boo xam voilà. donc bii mooy ñeent. bii mooy ñeenteel te bii dama ko def boo seetloo en mode techno ak tuuti coupé décalé. voilà donc ce qui veut dire nit ki nga xam ne moo am bésam donc déjà il est free quoi day kontaan. voilà mais en plus da koy jox envie mu fecc. voilà xam nga des fois mën nga dugg boîte par exemple. pour ñu tegal la acoustique day métti. mais tey techno bii nii gars yi mën nañ ko mixer vite fait ak benn son David Guetta xam nga affaire bi jàll. gars yi fecc ko automatiquement le DJ xam nga. surtout que bu ñu annoncé ne anniversaire bi bon ok bon voilà quoi mën na ko balancer. voilà mu balancer ko moo graw nga de. mu balancer ko xam nga nit ñi fecc ci mu jàllale ci message happy birthday à D.A. Jaco wala happy birthday à Edmond. gars yi enchaîné ak moom tu vois un peu. donc genre idéologie yooyu la quoi. xam nga après wala des fois aussi ci benn anniversaire des fois. gars yi mun nañ bañ a soxla benn acoustique. mais que affaire bi dansant quoi. d'accord comme naan nga et là automatiquement DJ bi day play rek ñëpp ñëw soxatoo waa ji happy birthday ñu naaw xam nga. donc affaire la bu neex même clip bi sax léegi mu génn incha allah. clip bu happy birthday léegi mu génn incha allah. pare na wala ñu ngi ci kawam. léegi mu pare sax léegi mu pare. léegi alors bu génnee nag ma envoyé exclusivité bi. bien ma jox sûr ko info bi wax gars yi ban jour lay génn. bien sûr man exclusivité laay dundee ah. noonu lay demee amul benn problème alors donc ñu gis ne aussi Minafika ñëwaat na. waaw ci beneen anam tamit. ci beneen anam bu gën a musical. mais foofu lakk bi bëriwul foofu de. bëri na c'est à peu près. c'était pas pour valoriser la langue. ou bien c'était juste pour wane beneen facette musicale. voilà donc loolu laa ci njëkk a gis ma ko dégloo. donc loolu laa ci njëkk a gis quoi ma ne attends bu njëkk bi c'était pour valoriser la langue. waaw mais instant bi musicalité bi. voilà comme ça léegi ceux qui sont là-bas ils vont penser à ce que donc am na seen benn doom bu nekk fee malgré que donc wax na làkk bi mais quand même musicalement mu ñuy sentir. noonu la demee nag noonu la demee. ok. donc franchement tu sais Edmond sa projet dañu neex a déglu. parce que quoi qu'on puisse c'est pas parce que tu es là. musicalement boo koy déglu tu as envie d'écouter de réécouter les sons. parce que da ngay man moom personnellement damay fecc rek boo koy fecc rek. tu vois donc souvent aussi am na yoo xam ne peut-être doo comprendre lu muy wax mais da nga dem ba ci biir. ci yenn mesures yi da ngay ñëwaat pour compléter le reste ce qui veut dire boo comprendre yenn mesures yu njëkk yi après à la fin di nga comprendre. voilà je sais pas ndax yaa ngi ciy bàyyi xel ndax ay critiques la. nga récupérer ko ba vraiment changer ci loolu mais quand même c'est quelque chose qui. Inch'Allah dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax. donc vraiment nice trop. merci beaucoup. ok donc juste après balaa ñuy dem foofu dañuy daal di nag wax ci son bi nga xam ne moo lëmbee réew mi. loolu ban son la. loolu ban son la. xam nga gis nañ fi Femme FM.
la radio des femmes des enfants et de la musique loolu boo ko waxee gars yi népp xam ne lii rajo la. ok si. xam ne aussi am na jigéen ñi am na xale yi am na musique bi. mais bu ñu nee FDC. yeah. FDC léegi kan non attends pourquoi FDC kan nga bëgg a tëj carrière am wala problème Edmond Flow. ego trip la rek. Edmond Flow nañu waxtaan. ego trip la rek. Edmond. yeah. nañu waxtaan. ayca. yow da ngay ñëw my life. mu nice. ñu ne ok Edmond mu ngi wax sa vie mu ngi wax leneen ak leneen. musicalement Mister bi nice na ñu ne waaye kañ album bi. mu ne déedéet. damay dugaat génnee leen Minafika. donc wax leen ne man am na fu ma sosoo. am na lu ma mun a lakk. dégg naa yeneen lakk. donc mun naa jaay sama musique. mu génn. donc gars yi di ko woo ci yeneen concerts yi artiste bu ñëw Sénégal ñu invité ko ci. comme li ma la wax sànq. si. donc ñu ne Edmond amatul lu muy prouver mais il faut mu génne album. Edmond génne album donc le temps que gars yi di ko consommer ñu naan album bi nice na vraiment musicalement il a mûri. mais Edmond ne déedéet dépassé naa foofu léegi foog ma arrêté seen carrière. Edmond waaye li ngay def quoi Edmond am na ñoo xam ne ñu ngi doog a dóor. non yaa ngi may retaan loolu quoi. non il faut le dire. non Edmond kan nga bëgg a tëj carrière am. non en fait. non je sais que Ego Trip la. Ego Trip la rek voilà Ego Trip la je sais que Ego Trip la mais quand même c'est un son boo xam ne. gis nañ la si beneen style. je sais pas si tu as fait attention à ça. ouais si parce que woy gars yi doon naan woy engagé wul gars yi doon naan woy Edmond daal mënu tàngul quoi. waaw. mais voilà. en fait Ego Trip la rek à la base quoi leneen loo xamante ni si dama ko def. gars yu bëri sax dañoo foogoon ni man maay bàyyi musique. xam nga ñeneen ñi naan non mais kan lay waxal fii mais bon man ciblé wu ma kenn. en particulier quoi dama def benn son boo xamante ni si Ego Trip la te Ego Trip xam nga da ngay gis ko def Ego Trip mais man maay kii man maay lee man maay lii xam nga. donc loolu la rek quoi c'est pas que voilà damay jéem a yóbbu nit ki ci fin de carrière moo lay demee noonu. loolu yàlla moo ko mën quoi. you know voilà. alors son bi en général chaque lundi dama koy dawal parce que tamit nouveauté la. et quand on parle de nouveauté ça veut dire qu'on doit faire la promo de ce son. parce que quoi composition bi nice na vidéo bi aussi seetaan naa ko. bokk naa ci ñu ko njëkk a am. et je t'en remercie. bokk naa ci aussi ñu njëkk a xam ne da ngay génnee benn son ak nu muy tudd. donc exclusivité boobu may ngoon nga ma ko jox naa ko aussi auditeur auditrice su FM Dakar. et c'est un plaisir aussi chaque fois bu ma koy dawal dama ciy kontaan. FM 87.9. donc Edmond Flow mooy borom parcelle. Edmond Flow alors képp koo xam ne tegoo ko ci yoon mu tëj sa carrière. mu fay sa carrière. non comment man. waaw mais bon. I'm from PA donc ñu bëri sax xamuñu woon ni parcelle laa dëgg. parce que auparavant bon c'est vrai que je disais pas ça dans mes chansons que I'm from PA maa ngi parcelle ak yu demee noonu bien vrai que dama daan ci ay interview laa ko daan wax que ni parcelle laa dëkk ak yu demee noonu donc di shout out képp koo xamante ni si mu ngi dëkk parcelle. maa ngi gis seen soutien di leen wax ngeen jàpp ba pare di jàpp tam ci yeneen artistes yu bëri nga xamante ne ñu ngi parcelle ba pare mën li ñuy def. donc loolu la quoi en tout cas message boobu daal. alors gis naa aussi que vraiment t'as des bonnes relations avec certains artistes gis naa la avec par exemple avec Rex par exemple dama lay gis chaque fois. nga koy soutenir ci ay affaires ci ay album bi donc di naan album bi nice na tout ça. da nga koy def ak yeneen artistes yoo xam ne dëkkuñ parcelle aussi mu nekk affaire bu nice. mais en fait pour man musique partage la quoi. te loolu noonu tant que nit yi ñu ngi ciy bàyyi xel rek du métti parce que nga dëkk parcelle que nga bañ a dëkk parcelle man le plus important mooy ma sentir li nga def. quand je sens que c'est nice je le dis automatiquement quoi comprendre nga. donc nit nag nit kese la. d'accord bu la lépp neexee rek da ngaa hypocrite. lépp mënu laa neex. d'accord mais am na loo xamante ni si bu la neexee wane li neex na la quoi. tu vois donc man c'est comme ça quand je vois quelque chose qui me plaît je dis que lii neex na ma. donc à chaque fois damay poster ay benn album nit wala benn clip nit ma ne voilà lii dafa ma neex. ok exemple temps yi sama coup de cœur Mami Victory ak OMG la. OMG yeah. seen son bi dafa ma neex. dama ko dugal. automatiquement ma ne leen son bi dafa ma neex que voilà. dama ko et puis aussi gis naa la keroog avec Rosso le single Just Married. gis naa la nga ne waa ok si bii mooy sama son heureusement que vidéo nañ ko. moom xam na ci dara. parce que son bi ba mu génnee son bi. dama ci defoon vidéo dugal ko sama Instagram man maa ci def vidéo ak samay rakk. ok ñuy nekk di woy son bi parce que son boobu dafa ma neex. depuis ba mu génnee dafa ma neexoon. et tout le temps dama ko doon wax mais Rosso clippel son bi et quand j'ai vu le clip
dama kontaan ma ne voilà heureusement que bu na ko clip parce que c'est une chanson qui me plaît. ci laa ko jël ma partagé ko. D'accord. Voilà. Alors Edmo en attendant nga préparer nga jéem a defar baat bi tuuti parce que dinaa la woyloo happy birthday. si faut ma woyloo la happy birthday. Edmo Flow. Happy birthday. non yow mi juddu ci bés bi donc. yow mi juddu ci bés bi jàppal ni amoom ni. Happy birthday, another plus to lu tutti con jëlal yaa moom li. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Merci beaucoup. Happy birthday. Content naa loolu quand même. Merci beaucoup quand même ci disponibilité boobu. Alors après juste l'album Revolution, instant bi may wax ak yow, quels sont les projets de Edmond Flow? Bah, on communique toujours sur Révolution, hein, et on a des séries de concerts un peu partout, ci biir Sénégal. Fin de carrière bokkul ci Révolution. Est-ce que non, dafa am benn album bu mu war a ou bien c'est pour juste activer? C'était vite fait en fait. Ok. waaw loolu moom benn doxantu parenthèse bu ndaw la woon rek. Donc instant yi. En tout cas les gens ont beaucoup aimé te am na ñoo xam ne ñu ngi la ciy jéew bëggoon nañ nga continuer waat ci tempo bi. Non en fait loolu du sama en fait. da nga ci doon wone. waaw vite fait rek wane ni. mooy ñaari gars yi toogoon ci hangar bi di naan. waaw voilà nga ne leen métti naa mais quand même après voilà que am na parce que en fait à la base trap music style la comme Dirty South ni mu xewee woon. day avant day jàll quoi day dem yoonam mais am na loo xamante ne si day des. donc fermer la parenthèse. voilà waaw. donc c'était juste ça quoi mais là moom franchement dañuy activer wu carrément ci révolution bi. ok et yóbbu ko ci niveau bi mu war a egg quoi. di nuyu sama doomu ndey le grand Don Sergio. c'est vrai que. yoral na ma 225. depuis Grand Théâtre weccet. bu jugee Mauritanie ne ko bu jox la ko instant mu ngi Mauritanie dafa dem uti xaalis. alors instant bi may wax ak yow aussi donc tey. c'est l'été. am na ñoo xam ne dañuy soxla ay concert que ça soit par exemple ñi yor marque yi par exemple di def seen promotion produit. dinañ soxla par exemple kenn ku mel ni Edmo Flow pour benn concert par exemple. bu ñu la bëggee jot ak numéro parce que damay bañ après ñu may naan numéro Edmo laa soxla. donc ku la soxla tey pour benn événement ci kan ngay jaar. bon ak numéro bi mën nga juste woote ci 77 909 93 87. 77. 909 93 87. ok képp ku woote ci numéro boobu noonu. di nga jot ki nga xamante ni si mooy Don Sergio sama manager. et là automatiquement dinañ ñëw jouer la quoi incha allah. d'accord est-ce que am na benn question boo xam ne waroon naa ko laaj Edmo Flow te laajuma ko. te bëggoon nga ci wax. lu ma bëggoon wax c'est moom artiste il faut nga nekk à l'aise d'abord parce que je t'invite c'est pour ta promo mais pas pour ay wax yu sew. est-ce que am na loo xam ne bëggoon nga ci wax. ma laaj la je crois qu'on a parlé hein je crois qu'on a dit l'essentiel. d'accord et voilà di wax rek. di insister à ce que gars yi ñu gën a ouverture ñu gën a ouvert musicalement. autant pour moi bañ a tëju. voilà man moom voilà ci loolu laay gën a wax quoi ba pare sponsors yi tamit nañuy wuyu ci événement artistes yi. parce que fii man ci temps bi rek laay gis ay sponsors yoo xam ne da ngay daw ba bëgg a dee pour jot leen. mais may lâche bi. may lâche bi. waaw son boobu lan lay wax. lâche. waaw. c'est benn son la boo xam ne. parce que Mami Fall Saliou moo ma envoyé message ne ma il faut que Edmo wax ma ci son bi. en fait lâche dafa nekk benn affaire boo xam ne. benn c'est un gars bu doon génn ak benn gel mais à la base gel bi dafa wax gel bi dafa doon accéléré gel bi en fait. ok gel bi ne ko noonu nañ jël suñu temps gel bi ne ko noonu garaawul woon bëgg naa la ba pare nañ dem rek amul problème. donc amul woon sax ay préliminaires pour xamante ak yu demee noonu quoi. ñu dem ba ci biir après gel bi tamit bàyyi ñëpp des ak gel bi ba pare gel bi dafa bëri woon ay défaut gel bi def tout ba andiwaat ko quoi. mais tout le temps gel bi dafa amoon ay séquelles. après gel bi gis ni gel bi sonal na ko léegi moom gel bi ne ok man mënatuma quoi léegi damay arrêté. gel bi nag traité ko de lâche ne ko yow lâche nga quoi yow. alors que à la base gel bi c'est vraiment. investi effectivement waaw ci relation bi def ci lu nekk quoi. mais après bon déjà gel bi sonal na waa ji. ba pare égoïsme feeñ na foofu noonu quoi ba pare gel bi tourné waat na gaan bi yow lâche nga ak yu demee noonu. donc sama benn cousin moo ko dund Pape Guindo depuis port autonome de Dakar mu ñuy déglu instant bi. oh yeah si moo ko dund. oh yeah donc merci beaucoup Edmo ma bàyyi la nga wax bon je dirais pas le dernier mot mais nga tàggatu. bon voilà damay d'abord di la remercier ci teewaay bi. disponibilité bi parce que chaque fois bu ma la wooyee pour émission da nga may naan jàppal bés bu la neex amul problème. donc c'est quelque chose que j'ai vu en toi. Deuxième point bi mooy da nga disponible donc que ça soit les fans.
heure buñ la woowee dañ lay jot ku la ci bëgg a seet si da lay gis sans problème man xam naa ci dara donc vraiment nga nekk gaayen boo xam ne tu es trop modeste malgré ton image malgré que tamit am nga tour star nga mais quand même da nga oyof da nga bàyyi faale alors ma lay ñaan nga continuer ci loolu parce que modesté moom lu mu la mayul du la ko xañ aussi di la souhaiter bonne chance ñu dem ba benn instant Edmo Flow du jouer ci Sénégal rek mais muy dem à travers le monde mel ni Fada Freddy du jouer partout parce que da nga am ouverture te da nga xam musique da nga mun musique da nga mun a wéy aussi donc bonne chance à toi. Merci. Et vraiment bonne chance pour ta carrière. Merci. Et que nga dem ba benn instant ngay indi ay Grammy Awards ay disque d'or vraiment ay disque de platine. Vraiment yoo xam ne vraiment gars yi dañu naan kii Edmo Flow moo ko fi indi Sénégal et c'est une première. waaw franchement merci et tu sais man yow déjà ba ma lay xam yàgg na trop. C'était au début tu te rappelles ba may def sama premier concert di dem distribuer di joxel say bopp say flyers ma ne la copain boo gëmee sa bopp inshallah di nga dem ba fu ñuy wax hip hop Sénégal ñu tudd la ci. Voilà donc nga ne ma grand merci waaye ma ne la inshallah. waaw gis nga donc depuis. loolu yàgg na mais da nga baax ba fàttaliku loolu. donc xam nga yooyu noonu yëpp yàgg na quoi. dëggantaan yàgg nga ma présenter ci ay scènes. merci boobu yàgg na trop. et loolu noonu tey jii nii mënuma ko fàtte quoi. nit ki boo rampé surtout ku rampé. mënoo planer yenn yi ci sa carrière musicale quoi. dëgg la donc mu nekk loo xamante ne si tout le temps soo ma woowee rek automatiquement je me dis que kii sama grand la te dama ko war a wuyu ji quoi. parce que même bu fekkee benn scène la sax présenté nga ma ko. ci moment yi gënoon métti ci sama carrière musicale. dëgg la donc ma lay remercier ci tout le temps. merci beaucoup yëg-yëg bi nga xamante ne si yaa ngi koy am ci man ak sama liggéey. donc di remercier képp koo xamante ne si. mu ngi ci biir rajo bi di encourager tamit Coumba Gawlo di ko wax mu jàpp bu baax a baax. et que yàlla na romb fii quoi inchallah donc maa ngi remercier samay fans yi nga xamante ni si ñoom lu ne la ñuy dégg mais ñu ngi jàpp. sama famille maa ngi leen remercier bu baax a baax. donc surtout sama yaay ak sama papa di remercier képp koo xamante ni si mu ngi jàpp ci liggéeyu Edmo donc mention spéciale à Don Sergio et à toute l'équipe donc di wax rek que ni nit ki lii nga am quoi. te booy yëngu ci dara moom franchement nit di la ci jàppale. sante ko sunu borom quoi maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. ok waaw donc di wax gars yi rek que ni la révolution continue. et ñu ngi ci kawam. gars yi dinañ gis yeneen affaire incha allah. ay clip ay show. donc na gars yi jàppatoo bàyyi Edmo Flow am back. Ok, merci beaucoup Edmo Flow, c'était un plaisir ma kontaan ci yéen bu baax a baax. Merci beaucoup gars yi ma leen di ñaanal jàmm ak salaam yàlla leen ko yàlla may inshallah jaajëf. Okay. Copper Belt in fire in the building, man. Hey. I say, Sandrix, what's up? Hey, what's up? Hey, what's up? Yeah. Hey, what's up? Listen, let's go. Okay. Shara kama amul klaxon, gani da nga bari